maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne YouTube bi di kàllaamay informatique tey dama leen a bëggoon a wan nan ngeen mën a yokkee ab signature ci Microsoft Word maanaam foo xam ne nii da ngeen fa mën a def genre kii espace boo xam ne nii ki nga xam ne moom la concerné moom dana fa mën a def benn signature quoi dana fa mën a signer loolu nag pour ma wan leen ko nañ dem fii ci application bi di Microsoft Word. ubbi naa application bu bees comme ni ngeen ko gisee nii léegi su nekkee ne da ngeen ko bëgg a def da ngeen dem fi ñu bind onglet bi ñu bind insertion après ngeen ñëw fii ñu bind signature comme ni ngeen ko gisee nii signature boo ñëwee fii ñu bind signature nga daan def ligne de signature Microsoft Office voilà ligne de signature. léegi fii dana la jox benn genre avertissement mais mën nga cliquer ci OK rek boo defee loolu automatiquement daf lay génneel benn genre formulaire boo xam ne ko war a remplir parce que loolu noonu mooy génn ci suuf yi nga xam ne nii ki war a signer moom la moom loolu moo fay nekk daal. par exemple su nekkoon fii par exemple ki war a signer daf la jox exemple sax bu la neex mën nga def turam wala bu nekkee ne xamoo turam par exemple bu nekkee ne benn client la bu war a signer. nga def client mën nga def client rek par exemple nga def ni client après nga def fii par exemple titre suggéré par de signataire suggéré léegi client bi fii bu la neexee mën nga xool loo fa bëgg mën ko remplir bu la neexee mën ko bañ a remplir case yëpp bu la neexee mën ko bañ a remplir mais bu njëkk bi mën nga ko remplir pour am toute notion ci kan moo war a signer foofu. adresse email bi tamit bu nekkee ne moom tamit optionnel la bu la neexee mën ko remplir bu la neexee mën ko bañ a remplir par exemple fii mais nag pour moi exemple rek mën naa ko remplir fii mën naa def client après ma def par exemple su ma defee client VIP VIP xam nga rek dama leen di wan exemple nii après ma def nii après adresse email am mën naa def par exemple abc@gmail.com léegi dama leen di wan exemple mais nekkul adresse email boo xam ne bu am la léegi instruction destinée au signataire fii nii bu la neexee fii waaw dafa lay jox ay instruction rek avant de signer un document vérifier le contenu yooyu lu mel noonu quoi léegi bu ko defee nga daal di cliquer ci OK. léegi boo cliquer ci OK automatiquement da nga gis fii mu génne le client après ni ma def nii VIP boo xoolee adresse email bi ma def mel ne génnewu quoi léegi nag lii comme genre kii la quoi benn objet la boo xam ne mën nga ko formater par exemple bu la neexee su nekkee ne lii dafa rëy nii mën ko wàññi wala bu la neexee mën ko yokk su la neexee mën ko déplacer soo bëggee déplacer bu dee Word pour nga déplacer ko nii du yomb léegi li ngay def mooy pour nga déplacer ko da ngay def clic droit. léegi soo defee clic droit nga dem ci format de l'image je pense que defoon naa ci vidéo bi mel noonu nga dem habillage après nga cliquer fii par exemple rapprocher nga def OK léegi automatiquement da nga gis ni da ngay mën a déplacer kii bi xool fi nga ko bëgg a yóbbu en même temps tamit comme ni ma la wax taille bi su la neexee soo ko bëggee wàññi mën ko wàññi soo ko bëggee yokk tamit bu la neexee mën ko yokk comme nii yaay xool li nga xam ne moo la arrangé léegi bu ko defee client bi moom su ñëwee fii lay signer par exemple bu dee document boo xam ne defar nañ ko pare. client bu ñëwee fii lay signé bu ko defee bu signé ba pare bu ko defee lii dafa gën a kii quoi dafa gën a nekk loo xam ne nii c'est plus professionnel daal parce que am na ñoo xam ne mën nga def benn genre kii bu mel ni genre kii bu mel ni ak boo ko doon def rek manuellement mën ko def mais bii dafa gën a professionnel quoi loolu moo tax mën naa jël tout le temps pour expliquer leen vidéo bi nan ngeen ci mën a ajouter benn ligne de signature boo xam ne nii. client bi moom bu ñëwee rek day wala le concerné quoi moom day ñëw rek daal di signer fii parce que boo day gis turam ak comme yenn information yi xam moo nekk ci suuf nii quoi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal ñëpp.